ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada seydina muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu gën gi nuyoo te di leen siyaar bu baax ni mu waree jiital su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yi nga xam naal na ko yéene ko liggéeyal maam ji tedd ja sëñ Bamba saa borom dolli ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawfeex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni nooneet lañ koy ñaanalee sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mooy mboolem digal jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee dañu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee waaye ñaan ko suñu yaakaar ji teeg ëllëg nag Cheikh Fall Mouride Aminta Mame Moussa Fall ak rakkam ji Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Mouride Aminta gi yëpp ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi ak mboolem julli yi ku leen yéen a jàmm ñu ngi leen di siyaare bu baax te da leen dalal fii ci seen émission pas-pas seen plateforme Jazboul Mouride tey nag ñu amaat ak yéen beneen jotaay boo xamante ne dañ ci waxtaanee lu am solo feggoo sa ki nga xamante ni mooy sunu jëwriñ di sunu mbokkum taalibe waaye du borom xam-xam nag muy Baye Serigne Ngom diwaan Baye Serigne ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare ñu lay dellu nuyu bu baax wa a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina muhammad nabiyan wa rasulan hamdan li zil jalali wal ikrami summa salatuhu ma assalaami ala rasuli muddatal islami wa ali wa sahbil aqlam ginnaaw ba ñu sant yàlla buur bu tedd ñoo ngi julli jonanteem bu tedd bi ak i waa këram di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg seexunal xadim yàlla na yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram sëriñ Muntaxa Basiir xalifatul xaam li tayfatul muridiyya aydahullahu nasara di ñaanal sëriñ Seex Jëmb yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend mi nga xam ni moo toogee jotaay Seera Fall yàlla yàggal ko fi ak njabootu Seera Fall gépp sëñ Bayloo ñoo ngi lay delloo nuyoo te it di nuyu mbooleem ku ñuy déglu rek ci Jazboul Mouride. jërëjëf Baye Serigne Ngom jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñiy teewlu li nga xam mooy jotaay bi ñëpp xam nañu nag ñu ngi jublu si bis bu màgg bis bu tedd muy bisub Gamou ñu fas yéene see waxtaane tey waaye laataa ñuy dugg si bis ba ñëpp xam nañ ni ki nga xam moom lañ yaakaar muy Serigne Touba am na lu baree bari loo xamante ni jàngale na ko si Gamou waaw am na ay mbir yoo xamante ni wax na ko si Gamou ñëwoon nañ si bii weesu waaye loolu mën nañoo wax ni ngir murid yi la ngir ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ñu jariñu si waaye tey dañoo bëgg a waxtaanee ndax bëgg gëm ak jëf la ñuy wax te Serigne Touba ñëpp xam nañ ni bëggoon na yonent bi liggéeyal na ko te loolu ñëpp xam nañ ko dëgg la léegi nag dañuy misaal ne bëgg gi sëñ Touba bëggoon yonent bi bëgg googu la Cheikh Ibrahima Fall bëggoon sëriñ bi léegi ñu bëggoon a waxtaane si ñaari bëgg yooyu ni sëriñ Touba mel ak yonent bi ak ni Cheikh Ibrahima Fall mel ak sëñ Touba bay sëriñ Ngom wallahi ndax loolu daanaka boo doon xiyaas danga naan day mel ni rek maanaam ñaari méngoowul ñaari kiiwul la méngoowul ñaari yëpp benn la ndax sëñ Touba yitte gi mu amoon ci rasulillahi Cheikh Ibrahima Fall it yitte googu la am ci moom sëñ Touba nga xamante ni boo xoolee bu ñu delloo ci ginnaaw suñ diggante sëñ Touba ak yonent bi d'abord sëñ Touba dafa fekkoon ay nawleem bu ñu dee wax nawle mooy ñi nga xam ni jàngoon nañ ba peeg lu mel ni aqiqa ak sariya am ak bëgg nag di roy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax ku bëgg àgg ci yàlla da ngay roy yonent bi man talabal wusulil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an ulazima mutiyan laa yamil bi zari ani sabili yaquudu bil hilmal ibada kama yurabbi dargil aada sëñ Tuubaa ne ci maxaalixu niraan nit ki bu bëggee àgg ci yàlla li njëkk mooy nag mooy ci sunnas Mustafa ñaareel bi mooy na wut ab sëriñ bu koy orienté teg ko ci yoon moo taxoon gars yi ban jàngee ba pare nag mooy ci sunnas yonante bi ngir mën a àgg ci yàlla ñoom ñëpp nag dañ koo def seenu coobare
waaye bu fekkee sëñ Tuubaa nag moom dafa waxal boppam wax ni raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimu abdallahi kon loolu bokk ak yeneen gaa yi moom nee na yonante bi ci boppam moo dem ca yàlla sàkkuma ngir ma koy liggéeyal kon loolu bokkut kuñ embauché ak ki nga xam ni journalier la bokkut ak ku usine bi jëlul kon yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel boo demee tamit ci gës bu dani sakartuhu is xassani bi xidmati maisani za xidmatin fil alani loo faka wala mi nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ma embauché mooy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom xam na ni sëñ Tuubaa bu ko tànnee intérêt la ndax sëñ Tuubaa dana ko liggéeyal loo xam ni ñi nga xam ne dañ koo toppoon wala ñi jiitoon sëñ Tuubaa mënuñ ko ñooy waaj a ñëw duñ ko mën ndax boo xoolee sëñ Tuubaa nekkul ni moom daa ñëw rek ñu tuddee ko xaadim rasul daa am ci ay escalier yim dox bu ñu tuddee ko xaadim rasul moo tax mu ni nafaytu zannahu bi andi al xadim bi maa wanaan misli kullu xadim ku mës a liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam lottal naa la waaw nee na moo tax kuy njort naan man ak moom dañoo tolloo wala sax moom li ma ko devancé lu ndaw la ci liggéey rasulullah nee na sànni njort boobu ndax man ci biir liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ma ci doxee xel ñoom ñëpp kenn gisul sama pënt fii matihi jaawasu kax banu xasaana jéggi naa kaab jéggi xasaan bu seyri moom gisul pënd Sëñ Tuubaa léegi boo xoolee moom dafa wax bayit boo xam ni dani kaw niya xadiman nabi wal kitaab fadlul min al wahaabi laa min iktisaabi bayit bu doy war nee na kaw niya sama nekk xaadimun nabi may liggéeykatu rasulillahi wal kitaab may liggéeykatu alquran fadlun gëneel la min al wahaabi bu jógee ca yàlla xolam ca teg laa min iktisaabi déet lu ñuy fàggu boo doon naa fi la guddeeg bëccëg mënoo doon xaadim rasul boo doon naa fi la guddeeg bëccëg mënoo doon xaadimul kitaab nee na loolu du lu ñuy fàggu ci loolu nga gisee ni maanaam wax xam juree ji mu wax ni mahabbati al muxtaari sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw lahu habdan xadiman loo muskaana lii sanada lii rek moo lay wax ni kon kii moom pay rek la war a jël nee na bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma forol ay bëgg koom ak ay mbooloo am ay mbooloo ak ay doom nee na bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo for loolu lépp nee na sama alal sama ñoñ samay doom sama lépp rek jotoo naa ko jox ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa jaay léppam la jël jox ko rasulullah moo tax mu jël pay moo tax gàmm gi nga xam ne ku nekk moo ngi koy gàmmoo fu ne moom nee na moo ko moom yàgg naa ko wax ci waxtaan yi malaktu mawlidi nabi li assasine kitaabati waxaare li min jëm sa si loolu mu defoon moo tax ñu rafaatal ko gàmm ni ko yaa ko moom alxuraan it liggéeyal nga ko yaa moom lay lu xadar ñaari bis yi ku ci sonn yaa koy fay kon Baye Serigne buñ déggee li nga wax kon maanaam Serigne Bamba ni mel ak yonent bi daa méngoog ni Cheikh Ibrahima Fall mel ak Serigne bi waaw ndax Cheikh Ibrahima Fall moom ñëpp xam nañ ni Serigne bi moo tànn ngir mu ànd ak moom walla kon day méngoog tànn bi yonent bi tànn Sëñ Tuubaa ngir mu koy liggéey Serigne bi ngir mu koy liggéey beneen bi soob mooy li nga wax li am solo mooy bàyyi léppam topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ibra tamit daa wax na ko sax ne daa bàyyi yàlla bàyyi boppam bàyyi mbokkam topp sëriñ bi kon ñoom ñaar am nañ méngale boo xam mënees na leen ko méngale si bëgg waaw ndax boo xoolee sama kee daa dem tànn kee waaye kii déngali waykat ba wax dañuy mës nañ xibaar ak njébbaloom bay wax ne yàlla mii ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe boo jëlee loolu tey ji teg ko ci balance jël tamit dalaan yàlla ala muhammadin waxaadi muhammadin li samadi benn la bu bii peese une tonne bii une tonne lay peese ñoo tolloo moo tax Cheikh Rafal ak Sëñ Tuubaa moom daana ko wax sax daana wax naan man doom mag laa woon waaye Sëñ Tuubaa moo ma def ndaw waaye mag laa woon ku dul Sëñ Tuubaa rek moom mi nga xamante ni daanaka lu fi baax mooma bañ sàkk gulee dara maa ngi fi kon mag laa woon du ma gone kon Sëñ Tuubaa moo ma def may gone ci yéen kon yaa ngi dégg loolu li la koy firnde rek daana wax naan sëñ Saari Fall mag la mag ñi laaj ko lu tax nga ni sëñ Saari Fall mag la mu ni sëñ Saari Fall daa am jinne jinnaan sam xorosin dund na 3 junni at ban koy fent di ko sàkk mu war a ñëw jamono maam Saari Fall fekkee na ko te sëñ Saari Fall mooy magu maam Saari Fall ndax magee woon na ko lu bari kon gis nga ko magee na ko juróomi at ndax maam Saari Fall 1860 la Saari Fall 1855 la kon magee na ko juróomi at Saari Fall it wàcc na ba mu am fukki at maam Saari Fall doo la wàcc 1940 waaw magi mag daka daan woowee docteurul islam moom maam Saari Fall ndax moom mësta bindi reen du la jox aay alxuraan du la jox dara da ngay ñëw ci gërëm gi indi tawat mu faj la waaw kon Saari Fall pas bi Sëñ Tuubaa amoon ci biir liggéey Rasulullaay ba Rasulullaay defal ko loo xam defal lu ko kenn Saari Fall yi noonu la defit Sëñ Tuubaa defal ko lu mu defalul kenn ndax fi neen yoonu murit maanaam foo fi tuddee Sëñ Tuubaa rek boo naafiqul tudd Saari Fall li ko waral leen rek la pas-pas mag nee na ma Saari Fall bokkoon na ci pas-pasam sax ndaw
bu taqee bu taqee caayam ba mu dëgër ñor ñu yónni ko ci Cheikh Rafal muy wax ab yóbbante ci Cheikh Rafal bu ñëwee pas-pas Cheikh Rafal daa fiir ba mag moomu ñorom day dagg kon Cheikh Rafal moom kenn du moom waaye nag tey nag la mbiri neex waaw ku ci nekk léegi di yëkkati sa maam ak yooyu waaye kenn du Cheikh Rafal te da nga koy xool sax ba ci jëfi mosoo gis xalifa général des mourides ñëw fi di jël liggéey di ko santaane beneen kër te seex yi bari nañ Cheikh Rafal mooy tet ba Cheikh Rafal mooy bopp saxaar ga Cheikh Rafal bu ñëwul ci bu ñëwuloon ci yoonu murid rek ñun ak tarixa yëpp a yam ñun lenn lañ utee ak tarixa yi muy Cheikh Rafal ak xasida bu ñu amul woon ndax yeneen tarixa yi am nañ ay jàkkaak am nañ ay muxaddam ak am nañ ay yeneen ak yeneen waaye Cheikh Rafal lañ mënta copier xasida gii lañ mënta copier loolu mënta ne Cheikh Rafal maanaam tey jii boo tuddee diw Baay Fall am na xol mooy moteur comme moteur oto sax léeg-léeg day sonn ñu dem yóbbu ko ci kii ba ñu filtré ko defaraat ko nit it tey jii bu ñu ko tuddee Baay Fall mu bokk ci beneen kër bu fekkee loolu continué na ko yaa ngi dégg te amul dogu gu Cheikh Rafal amul woon bu maanaam mu topp nit ñi rek ci wax jooju maanaam day faatu wala mu bàyyi loolu bala mu faatu kon loolu tawfiix la gu ko yàlla defaloon moom Cheikh Rafal waaw te it danoo war a xam lenn nekkul ni sëñ Tuubaa la njëkk àndal nee na ku yàlla mës a yónni ci 124 000 prophètes yi ànd naag yow wan la liggéey bi naka la jàppale la ci delluwaat sëñ Tuubaa nag laa mujjee moo tax ma xam suñu waajuru genn moom moo waxal moom boppam loolu. waaw baykan wax na si wax yu doy waar wax yu doy waar waaw waaye li ma bëgg daal nga ñëw si balaa ñoo dem si beneen fànn bi muy ndax bi muy ñëw di jébbalu sëñ Tuubaa sax daa mel ne waxante nañu mel noonu kii kat dañu ko ki may seet bu ma leeroon ni jant bi moo koy tiim danaa ko liggéeyal ba am ngërëmam waaw kii wax ne bàmmeel bi waaw bu dee bu ma leeroon li mooy bàmmeel danaa ko liggéeyal ba am ngërëmam kon ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ay mbir ñoo bokk mbir kon kii ni mu mel sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa mel si Rasul dëgg la démb rek maa ngi koy wax ci benn waxtaan ma ni leen sëñ Tuubaa daa bokkoon ci sart maanaam ci sart yi ñu ko tegoon ca Daaru Xuddoos bul wokkatu boo wokkatee da ngay yëg lu dul yàlla sëñ Tuubaa yàlla dogal Gamou yàlla jël ay yuul ñu koy matt bayram bi sant sant wokkatu loolu xam nga yàlla lu mu ko fayee xam nga boo wokkatee da ngay yëg keneen ku dul leneen lu dul yàlla nag da koo fayee murit yi sëñ Tuubaa leen gënal ku dul moom loolu la ko fayee fi ne ni murit boo teg boo ko dugaloon ci néeg moom xam na lu bu wéra ni yàlla ak yonanteeg paateeg dembaa ci am sëñ Tuubaa la mënta ñàkk sëñ Tuubaa ko gënal ku dul moom murit boo ubbi xolam nag waaw xalif bi da wax na ko sëñ Muntaxa dani sëñ Tuubaa bu nekkee nee Rasulullah nekk nee yàlla nekk nee ca sëñ Tuubaa laay dem ndax moo ma doy léegi boo xoolee ñi nga xam dañuy dingat wax jooju am na sax ñu koy dingat ba ci murit yi ak ñeneen xoolal dañoo amul xam-xam ndax gàtt xam-xam weesul nitu tasawuf yi nga xam ni yàlla dani kon tasawuf mooy àggal nit ca yàlla al ihsaan nitu tasawuf yi wax ni boo demul ba jàpp ni ñëpp a dee ku dul sa sëriñ dund nga liggéeyal ko di ci sàkku am gërëmal yàlla doo am li nga bëgg sëñ Muntaxa loolu la teg kon xanaa ñoom seen téere dañ ko fàttee nafar sëñ Muntaxa daa jàpp ni kenn existé wul sëñ Tuubaa rek existé lim liggéeyal yàlla teg ko ci tawxiid ak fi mu ko teg yàlla moom la ko fayee jaami fi ne nii sëñ Tuubaa moo leen gënal ko dul moom Cheikh Rafal it aussi la sëñ Tuubaa defoon ci yonant bi di ko liggéeyal ba sëñ Tuubaa yonante bi tëngoom ko def ko mul gur xaalit bàyyil xadim jaxal la ni asna xadim li man lahu fadlul yadoom wasaani fi xidami yàllaa ma def jaxal la nii kon defu ko boppam jaxal la nii asna xadim yàllaa ma def ki gën a yëkkatiku daraja ci ñi liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye nag ci loolee Cheikh Rafal tamit ci biir liggéey gi mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa it ca la ko sëñ Tuubaa tëngoomee ba mu féete kaw ñëpp moo tax daan wax naan Cheikh Rafal damaa rëcc di màtt baaram bi nii Ibra Fall damaa rëcc ndax mbaq naa ko sànni ko foo xam ni bu doon wala ngaan di suuf fii ba dinay tukki lu laal suuf Ibra Fall fa ma ko sànni góor guy taqat tuwéy du fa ñëw moo tax képp koo dégg mun la sama sëriñ maanaam tolloon ak Cheikh Rafal wala raw na ko kon jéggi na digg ba Cheikh Rafal moom pee la ras ci ginnaaw moo jël pee xas fu sel majal innakal kamal xam nga yonent dañu ko waxu akmalul wara xalxan waxul xan zaxara wal misu xatalam yura walam yura fi si yami yow yaa mat ci bind ak ci jikko kee naar bi dañu ko innakal kamal nunu tawkiid la innakal kamal yow képp a mat ci mindeef yépp yow korta ci mat Ibra Fall Cheikh Rafal du mer Cheikh Rafal du gaañaate bañ na ba sëñ Tuubaa ba mu ko gërëmee ca Daaru Salaam da koo njëkk a gërëm fukki fan ak juróom ñaar ci rëbil ëwal 17 ci rëbil buñ gàmmoo ci weer wi ñu ne buñ gàmmoo 11 yaa ngi dégg 6 jours nga ci tegaat muy màggalam gi sëñ Basiru Fall alxuraan jeex na sëñ Basiru Fall yàlla na yàlla dolli ngërëmam moom la ko Cheikh Rafal jox waaw loolu moom ku ci nekk ak sa jagle yaa ngi dégg waat boobu la ko sëñ Tuubaa njëkk a gërëm yóbbu ko Ndar 1891 googu it fa la dajeeg sëñ Bay Loo muy histoire tamit bu gudd
ak ba mu ko centré mu ñëw Thiès 1892. yaa ngi dégg waa ji yaa ngi dégg waa ji kon 91 lañ ko gërëm ban ko gërëmee ba mu demee Daaru Salaam garab gum laal war koo indil Sëñ Tuubaa war koo gor indil ko Sëñ Tuubaa daggate ko garab gi day sàbbaal mu dem moo tax mës ta lor nit ku dul lor garab doo lor nit dof bi dañ ko daan dégg waaye mës ta lor nit. jërëjëf moom Cheikh Fall Baye Serigne ci kàddu yi am solo yi nga wax nga ko si ñaari jëmm yooyu waaye li ma bëgg nga ñu dugg si balaa ñoo dem Thiès muy Sëñ Tuubaa naka la daan gàmmoo ndax ginnaaw bu mu bëggee yonent bi nag kon yonent bi jaral na ko kon bisu gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina am kon feneen fu mu ko teg maanaam bu weer bi teroo moom sëriñ bi naka la daan mel naka la daan gàmmoo fi nga xam mooy jamonoy njaare gis nga boo demee ci Irwaa Nadim wala nga dem ci Minal Miski wala nga dem ci Minal Baayil Xadim bu sëñ Basiiru dalay leeral Sëñ Tuubaa Rabiul Awwal bu daan dugg ni muy mel Rabiul Awwal bu daan dugg naari dañ koo xamoon tabeem day yokk am na xam nga jamono ju ne day tabe waaye gàmm bu jotee weeru sangam bi la xam nga Sëñ Tuubaa Sëñ Cheikh Fall dañuy kenn du ñaar boo xool Sëñ Tuubaa loolu da koo dal ci gàmm waaye Cheikh Fall loolu da koo dal ci koor nee na koor sama sañ-sañ ci lay doolee ko moo tax koor te yow bokkoo ci ñuy woor bokkoo ci di naafile te yow yaay bës ba seetlul koor rek bàyyi faal yi léegi nag boo xoolee Rabiul Awwal ci gàmm Sëñ Tuubaa mbégteem day gën a yokk loo bëgg am ko ismullahi sam boo doon wër mu tëla da ngay profité yow ci Rabiul Awwal ñëw jël si ko am ngoo doon sàkku téere boo doon sàkku loo doon sàkku rek ci koor Sëñ Tuubaa day bég ndax lu mu am rek ci Rasulullaah la ko amee moo tax lu mu am rek day génn joxe te it ci koor ci Rabiul Awwal la ko yàlla waxee ni ko da nga am daynu sanaa mooy borog tagg Rasulullaah weer wu ne Rabiul Awwal bu ne war nga koo tagg ab xasida ay xasida yu bokkul ci Rabiul Awwal te xasida gune dañ koy nangu tàmp ko ne buñ ko tàmp ne woon rek dañ lay dégradé yow moom la wax ci raay daynu sanaa xamal war a loolu wax wallazi xiixa an jismen siyaarati laakin lisaani kal xabi lawo zawaaru yàllaa ko gàllankoor ba du siyaar Rasulullaah mu ni ko siyaare goom nga def nag punition laa lay jox Rabiul Awwal saa su jotee da ngay tagg Rasulullaah ay xasida yuñ nangu léegi nag ni mu daan gàmmoo lu doy war moo Cheikh Fall sax xaw nañoo nduroo waaye xaw nañoo ute ndax lu tax dañoo xaw a nduroo xaw a ute mooy moom dañuy taxasimoo bi sunna yaquduna lil janna bi ziyaadul minna li muxlisin muxasami gàmm ku ko def ci sunna di nga dugg àjjana te yàlla dana dolli say xéwal fi ne yàlla bu la mayoon nga am wërsëgu nag joxe ko ci gàmm àndoog nag di tudd yàlla ak lu ne ba bis ba jeex balaa déwén da ngay gis ak yokkute te boo dee dem àjjana te teg na ca ni nu mu woo bil fadhami gàmm boo koy dundal day dolli say daraja ni mu ko daan dundee nag sunna mooy jàngal xuraan xasida ak ñoomin seen Cheikh Fall ba muy gàmmoo Thiès muqaddam yi nga xam dañ faa nekkoon da leen daan sax invité ñuy ñëw di jàng ay ñeent fukki kaamil ak benn am na ci gàmm goo xam ni da leen a woo ba ñëw ba mu leen woowee ba ñëw mu jël ay kànfoori ci Baay Faal ñu yëg ci garab yi di jàng alxuraan ba fajar kànfoori yooyu ñoom ñoo seere ñoom taalibe Cheikh yooyu seere ni Cheikh Fall moom amut ci àdduna gis koo xam ne ca matt yàlla nekkoon di xambu nga woo ko mu jàpp ba sell di tari alxuraan ba fajar di ci def ay lim keneen ak keneen ak keneen garab gi am ñu nekk ci kaw ñeneen ñu suuf loolu amul fenn fu dul Thiès kon yooyu yëpp day misaal ni la mu waxoon ca Jazboul Mouride wax ni baxarul fuqamaar yi fari ut dëxëri man maay géejug dégg gi ku bëgg am dégg ñëwal ci man maay professeur nam jàngale woon yonant yi ca ësal nit yi léegi it ku ci bëgg am xam-xam doon professeur ñëwul ci Cheikh Fall fari ut dëxëri it moo wét ci jamonoom ku mel ni moom kër goo demit du fa am Cheikh Fall moom du partout moom comme mu bari nii late déedéet ndax pas-pas la ak i dogu Sëñ Tuubaa it bu daan gàmmu njaareem noonu la daan demee dañuy teg jës bu muqaddimat mooy bu ak barsan buñ jàngee jës fukki bayit ak ñaar ñiy noppi mooy bu fukk ak ñaar ñiy noppi muqaddimat fukk ak ñaar ñiy noppi ñu teg barsan gi noonu lañ ko jàpp ba fa jar kon ni ko gars yi defee kon loolu si sëriñ bi la ci sëñ bi la jóge dafa pare en plus dañuy teg ab ndox ca digg ba ndax nee na ndox moomu lor yi bu duggee ci njàng bu duggee ci ndox moomu yu nawiru xalba sarab min zalikal maa bi mu jaab wala xalba yuxi duna hab waan saxa yax tamit ndox moomu day leeral xol ku soxor iñaan siis rëy yooyu yëpp nekk ci yow da koy dindi wala xalba yuxi duna hab day dindi sikki yi maayu mu jaab la it maamu mu jaab mooy lan ndox moo xam ne loo ci tufli ñaan ci naan yàlla defal la ko te ànd naka nooy waan saxa yax tamit ndox moom ku ci naan doo dem safara ci yàlla ndoxum gàmmu waan saxa yax tamit yooyu yëpp ay ngëneel la nee na mawlido muhazzam mubarak muhtarimu taasimu yanadimu ala sawi taxaddumi nee na fa man yoxaasi mawlida nabiyuna baabi xuda fala yoxaasabu xada inda isaa mu fi mi gàmm ku ko dundal ni nga ko war a dundalee kenn du la isaab ëllëg te xoolal Baay Faal ni ñu koy dundalee léegi yow
moo tax nit waroo soxor ku dul julli ku dul def lu yàlla digle nga ni safara la jëm loolu erreur la. keroog maa ngi koy wax sax. waaw ñi dem seetaani match Sénégal bi. ba timis fekk leen fa. ñi nga xam match bi la ñuy xaar. waaw ñooy xëyaat suba naan Baye Fall lu tax duñ julli duñu woor. waaw ñoom ñooy faat waxtu ngir football. te bu ñu xëyee suba ñooy nekkaat di wër naan Baye Fall. wax si Baye Fall ñu tax a woor. te fi ne nii dugal nit safara erreur la. ndax yàlla dañuy bu leen sellal seen bopp xam naa ko ragal yàlla loolu ci Baye Fall rek la ne Baye Fall mooy fees dell ak yàlla. du la présenté boppam yaay dem ba jaxasoo mu xam ni yee kii ya fees. Baye Mbayloo ba mu defee li si xaaram gis leerug Sëñ Tuubaa gi fii ba Seera Fall ñëwee ba Sëñ Tuubaa santere ko Ndar 1891 mu ñëw fa ba mu fa ñëwee maanaam ñu dalal ko ni ko yow de buñ sañoon nga bokk nga fanaanoog ñun boobu ñaari nit la fa àndaloon a Seera Fall koo xam daa am benn kii bi mu yor benn genre kii kees keneen ki yor laabu fas léegi nag bañ àndee ñu wax ko loolu mu ni kon naa def loolu ñu kii fa bañ fanaanee ba guddi moom nee na ba mu tëddee ba guddi di li si xaar waa ji ay mbiram nee na day gis araf yi di naaw rek araf yi di naaw rek ba mu xëyee da ko woon ni ko ñun man ak Sëñ Tuubaa nekkuñ ci téere doom loolu mooy xafistuma si na ne dafaatiri fala takun an xidmati bi faatiri kon ndekete roy Seera Fall rek am solo ndax dani Sëñ Tuubaa dani nekkuma ci ay téere lii jëriñ taalibe bi mooy bu mu dañ di ma liggéey googu nag képp ku ko def Seera Fall la lay fay. jërëjëf Baye Serigne foofu am na solo foofu sax laa bëgg ñu duggee fa Thiès ndax ñëpp xam nañ ni Serigne bi Cheikh Ibrahima Fall moom bi Mame Mbaye Lo jébbaloo ci moom waaw gannaaw bi mu amee jafe-jafe ak waa dëkkam waaw bi mu ko ñëwee wax Cheikh Ibrahima Fall da koo yabal Thiès Thiès googu nag fa la Baye Fall yi nga xamante ni dañoo yaakaar Cheikh Ibra di gàmmoo dëgg la dégg nañ li xalifa bi wax sëñ am ni Modou Mende li mujjee wax na ndigal li mooy ñu gàmmoo ji Thiès dëgg la Thiès googu Cheikh Ibra Fall yàgg na faa nekk di dundal li nga xamante ni mooy bis bi dëgg la waaye Thiès maanaam géographiquement Thiès dafa porté ndax fi mu ne mënoo génn Dakar mbaa nga dugg fi te jaaroo Thiès ak foo mënti jaax naa nga jaar si yoonu ndox bi buntu la waaye beneen bis topp mooy punkal yi Cheikh Ibra Fall dëxëñ Thiès ak a bëri xam nga Thiès yaa ngi koy laal léegi waaw sëñ Mbayloo waaw gis nga sëñ Mbayloo ba mu ñëwee moo ngi fi dajeek sëriñ bi ñu naan sëriñ Adi Touré ñoom ñaar dañoo ndax sëñ Mbayloo nag nan bàyyi xel lenn ci saayir moom magoon Seera Fall de sëñ Mbayloo magoon Seera Fall de te loolu gars yi bàyyi ko xel moo tax Seera Fall du kenn te li gën a doy war sëñ Mbayloo moom ci jëm boppam mu xaddamu tijaan la woon feesoon dell di kanfoor yi moo tax ba mu kiiwee gars yi xam lu ñu doon wax gars yi dañ doon wax Baye Mbayloo de dem na ca Bamba ja bu njëkkoon loolu la ñuy def Bamba ji na ba gars yi ni ko tubaab bi sax moom daa ñàkk xam-xam dañu ko jox ma sa taaw yi yaa ngi dégg waat ma dugal leen kii ci école yi ñu dooni dara mu ni ko yow amoo xam-xam mu jël taawam sëñ Modou Lo mooy faro Seera Fall càmmoñ bi sëñ Modou Lo moo nekk nële mooy taawam yaa ngi dégg sëñ Modou Lo moomu soxna Xadi Lo la jël jox Seera Fall mu yar leen sëñ Modou Lo moomu sax boo xoolee moom ba mu fi jógee en 1919 la fi bàyyi ko Baye Mbaye Lo sëñ Modou Lo moom da nga naan sax nekkul xalifa ndax dani kenn du maye di maanaam di nangu yaa ngi dégg te man saa bàyyi damaa joxoon Seera Fall kon maa nga ca la jëlee nag raxam sëñ Ablaye Lo yaa ngi dégg mu ne mu féete ko fa moo tax ba mu jógee sax ba mu fa wàccee sax 1941 sëñ Ablaye Lo moom moo toog continuer nekk ay jël ñaari ay yëpp ndax saa waay da ko ndax Seera Fall lañ ko dénkoon moo tax mënta def nii kii yaa ngi dégg léegi nag sëñ Mbaye Lo moomu bañ ko indee Thiès 1892 mu xaddamu tijaan yooyu la daan invité sax ci gàmmu boo xoolee doomu sëñ Mbaye Lo ak doomu sëñ Adi Touré moom ma la doon wax ñu ci bëree bëri ñooy maase ñooy juddoondoo ci même bis sax mu fonkoon ko loolu naw ko daan ko laaj ay secret di gënoon doy waar Seera Fall waxoon na ni sëñ Mbaye Lo de lépp lu mu bind ci fooy yàlla xal seet naa bañ a nangu loolu da koy nangu moo tax mu doy waar moo tax tubaab ba mu ñëwee sax di ko may pàkk bu rëy ba ko gaa yi indil jafe-jafe moom da ko faa bàyyi di déglu Seera Fall te lu bari lañ ko mayoon gànjul gële ca dëkk ba mu dëkk waaw dëgg la dollil ko Baye Mbaye Lo ca mag ña la moom li mu bëggoon lépp kon Baye Mbaye Lo moom bokkoon na ca mag ña Seera Fall dimbali foofu te it moo ko dalal Thiès léegi nag moom boo xoolee moom sëñ Mbaye Lo ñu naan ko sëñ Babacar Lo xam nga Tesnière fu ñu ko tuddee rek bokk nga ca mag ña ndax Seera Fall foofu fañ jël bii la 1891 te dem googu mu demoon foofu murid di bëri lijjantiwuñ ko dem googu da doon dimbali ci sëñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin daa dem Ndar ngir traceel ko ngir sëñ Tuubaa ñeenteet ci ginnaaw mu war a ñëw foofu ko rise ko moo tax loolu lu doy waar la
jeex na te ba mu demee Thiès am na ci kilifa goo xam ni damaa fàttali turam ba mu ko gisee mu gàddaay dane ko yée da ngeen doon wut ab sëriñ man gis naa sëriñ ca la jébbaloo ci sëñ Bayloo doon seexam maa ngi laa fàttali turam waaye daa jébbalu sëñ Bayloo moom boo xoolee ba mu wàccee moom ñaari taawam wax nga ko sànq sëñ Modou Lo ku jigéen ki soxna Khady Lo sëñ Bayloo moomu moo ngi wàcc 1919 la wàcc liggéey kii ka njëkk wut sëñ Modou Lo 1919 ba daanaka 1934 Cheikh Rafal daa wàcc liggéey ñeenti at sëñ Modou Lo door a wàcc ndax sëñ Modou Lo du woon xale moo magoon sëñ Modou Moussa Fall sëñ Baara moo magoon sëñ Fall ak sëñ Modou Moussa Mbacke ndax mooy taawam moom daanaka mag la léegi moom fi jógee moom deuxième xalifaam daanaka mooy sëñ Ablaye Lo sëñ Ablaye Lo moo toog 35 ba 41 ba mu fi jógee ñetteelu xalifa nag mooy sëriñ Cheikh Lo sëñ Cheikh Lo moo toog 41 ba 78 ñeenteelu xalifa nag mooy sëñ Modou Lo Wëliyu Fall moom lañ doon wax sëñ Modou Lo Wëliyu Fall léegi moom ñetti weer la toog moom yàggu fi moom juróomeelu xalifa bi nag mooy sëriñ Makhtar Lo moo toog 78 ba 82 6 mars léegi nag daa am beneen sëñ Makhtar Lo mooy doomu sëñ Modou Lo la beneen sëñ Makhtar Lo bii dañ ko daan wax sëñ Makhtar Gaye sëñ Makhtar Lo Gaye am na ñaan sëñ Makhtar Gaye rek ñoom ñaar dañoo bokk tur moo toog 82 ba 98 yaa ngi dégg ki njëkk a toog ci sëti nag mooy sëñ Modou Lo sëñ Modou Lo sët bi njëkk a toog xalifa Mame Mbaye Lo sëñ Modou Lo moom noonu la tudd léegi nag muy ko doy waar koo xam ni ñoom ni mu daan yaree doomam mooy jàngal xuraan mokkal ko tey liggéeyal Cheikh Rafal boo jógee ci kool it mag ñi bëri nañ Baye Ablaye Yaqin Diop waaw te moom sax sëñ Mbaye Lo bi mu ñëw ànd ak ay mag ay kilifa sëñ xaar kan moom ba mu jógee foofu ànd naag lu mat 25 daanaka am na doom bu dëkk fii Géejawaay ku kon loolu sëtam boobu sëñ Seenu Kan dëgg la moom ci maamam ci mag ñi àndoon ak Cheikh Rafal bi muy gàddaay la ci la bokk dëgg la ak ñeneen mag ñoo xam mën nañ leen a lim waaye da ngay dugg si sëñ Abdoulaye Yaqin mooy Baye Ablaye Yaqin nag ñu bëri dañ cee juum moo tax man damaa sol sama dàll dem ba ci soxna Salama moom mi am mooy raqu xalifa bi soxna say batu ma toog ak moom man dama ko sopp lool bëgg ko ñoom xasida rek ak Cheikh Rafal xam nga moom màggalam gi daa mat a leeral Baye Ablaye Yaqin màggal gi fi ne nii murit yi bëri xamuñ lu ko waral yàlla da daan teg am natt boobu wëli bu ko jaayante bu dalee sa kaw nga dee moom mu jaayante loo ko ni ko teg ma ko mu teg ko ay tawat kese la ci jëlee faadul mu ne lii dama ci sant yàlla sant na ci yàlla lu ma daana ko juróomi at ak lu teg yaa ngi dégg waaj muy door a wàcc liggéey te it nee na ma soxna Salama nee na ma Baye Ablaye Yaqin santul Jóob Baye Ablaye Yaqin ay dara boo demee ci baramam bind na ci ni yàlla moo ma xamal ni yaay rasulillahi ku ko weddi sa xol te tuubu ko bu dee dem safara xam nga yonente bi Abdoulaye Amina yaayam moom it looloo ko dal yonente bi li mu dund 63 ans moom it loolu la dund Baye Ablaye Yaqin ay dara fii ñu ko denc tey jii ci murit ga tubaab bi ban jëlee bulldozer mooy seen machine yooyu ni dañ ko fi jëlee ki ko njëkk a waaj moom daa faatu keneen ki moom ba mu ko jëlee ba mu ko jubee oto bi daa paan ñu xam ni kii kon nan ko bàyyi fii ñu bëgg ko fee denc ñu denc ko foofu te li day waar it mooy moom amul woon ay jigéen kese soxna Salama nee na ma amoon na fukki Cheikh Rafal ak ñaar sëñ Babacar Lo mii ñu doon waxtaane sànq amoon na fukki doom ak ñaar fukki doom xam nga ak ñaar daa nekk Moustapha ndax yonante bi fukk ak ñaar guddi fukk ak ñaar ci Rabiul Awwal la gën a si jamono 12 daa nekk lu doy waar léegi ba ma amee fukki Cheikh Rafal ak ñaar da leen ni man du ma fi toog liggéeyal mag ba mu fay ma di ma ko tàmbalee ci àdduna damay bàyyi ba ëllëg lim may fay mu fayee ma ko soxna Salama nee na Cheikh Rafal di wàcc liggéey par kenn ba jeex ci la dese ay jigéen nag moo tax moom amul xalifa looloo ko waral de xam nga ku mel noonu ku doy waar noonu boo amul xalifa day gën a garaaw circulation day gën a am ci àdduna moo tax ñëpp mu jiital leen bàyyi fay jigéen nag moo tax soxna say batu yàlla na gën a yàgg mooy xalifaam soxna Salama ak ña ca topp Baye Ablaye Yaqin ay dara te it màggalam gi boo xoolee li ko waral wax nañ ko natt yooyu ak mu ji sant yàlla def na ko at yu bëri door a wàcc liggéey ñu koy continuer ba tey jii bu nu gàmmoo ba am fukki fan ak juróom-ñeent mooy màggalam ka te Baye Ablaye Yaqin ba mu ñëwee ci Cheikh Rafal di jébbalu lam doon sàkku Cheikh Rafal dana ko doom attanuma la te moom da ko doon wax naan wëlliw laa sama bopp taxul ma ñëw ak samay nit ndax mën naa leen layal ëllëg li ma bëgg daal mooy bu ëllëgee ma def fa lu fa kenn munut Cheikh Rafal ne ko doom loolu rëy na xam nga rek moom ndeysaan moom daa mën a mbalak ni ko loolu rëy na attanuma la léegi nag ba discussion yooyu am la ko sax borom xamal ni Ablaye Yaqin mii nangul njébbalam mu door nangu njébbalam moo tax daana wax naan Ibra Fall de ku dul sëñ Tuubaa amoo ko waaye Ablaye Yaqin ku dul man amoo ko ba Ablaye Yaqin nee nañ ba may fukki at ak ñett dañ ko doon muur bañ ko laajee lu tax loolu mu ni buñ ma daan muuri damay gis damay jàkkaarloog lépp
te taalibe Cheikh Rafal la woon kon ko kon Baye Ablaye Yaqin ca góor ñooñu la doyoon waar lool feesoon dell ba mu wàccee liggéey fii nag fii ñu ko denc da koo sàkkoon ci Cheikh Rafal ngir maanaam bépp murit boo xam dañ koo yab war ko yóbbu Touba lim manqué ci boromam wala loom lim dëngal ci boromam ma réparé ko mu réparé ko waaw mu réparé ko Baye Serigne loolu am na solo lool xam naa dinañ def spécial nag ñoom ñooñu waaw ñu ànd mën na ko de Cheikh Ibrahima Fall xam naa li ñu bëgg a wax mooy lu jëm ci gàmmu gi ndax ñëpp xam nañ ni ahlu zikru la at mu jot bu dee màggal la 17 safar la nii sikkaral ki fi nekkal Cheikh Ibra bu dee gàmm la bisu gàmm tàkkusaan la ñuy tàmbali sikkar si ñu ngi koy yëgal mboolem muridi nag di sàkku it seen teewaay ndax ñëpp xam nañ ni ñoom taxawaay bu am solo la ñu am te lii nga xamante ni mooy alaluk Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Modou Moussa Fall dafa wax ni baat bi nga xamante ni mooy laa ilaha illallah nee na lu ngeen am moo leen ko may fonk ko moo leen ko may lu ngeen ñàkk sàggane ko moo leen ko may loolu nag ñu ngi koy yëgal murid bu baax te bëgg murid nag maanaam barkeelu ci képp koo xamante ni am nga yéene def ci sa alal boobu mën nga ko yónnee si numéro Orange Money wala Wave 77 219 20 97 ku bëgg ay information tamit boo jokkoo ak ñoom di nga ndax daayira yu bari nag ñoo ko composé UGB si la bokk bu Thiès tamit si la bokk ni café kuréel café gi si la bokk daayira Pikine bi si la bokk Gébbu Fall tamit si la bokk ñoo ñëpp ay murid la yoo xamante ne dañuy dund si kar kon Baye Serigne lii balaa ngaa tëj xam naa waxtu bi jot na waaw ana lan ngay yabee ki nga xamante day gàmmu ji waaw kuy gàmmu gi na fexe ba moom am poste boo xam ne dañ ko koy sas mu nekk ca da ngay dem nekk ci togg gi wala ngay segg café di joxe wala nga am sa addiya joo xamante ni da ngay jënd ay tàngal ay beñe ay gerte caaf ak mbooleem xeetu bernde rek di ko bernde ku ci nekk dooleem fa mu toll ki nga xamante ni nag ci karkat la na solu ba na sañse lool xeeñ lu neex te bañ a tux bañ a def lenn lu ñuy tere xeeñ lu neex jàpp di bokk ci sikar ndax sikar si maanaam fu mënta àggal nit amut yàllaa ko wax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar la wax afalal tafdil la wala zikrullaahi akbar wala yaxlamu maa yasnuuna sëñ Tuubaa ni ama dawaamu zikri wa huwa akbaru min kulli ma kaan murid yuksiru fa qultu zalika bila israari fala ubaali zawil inkaari fa kullu man saxalin fa li jawab xabla wala jaxal ahlil kitab kon suñu taa da ko defal buntu spécial faslun fi zikri kon ku koy def daa am ay melokaan da ngaa war a jàpp ba sell dugg ci maanaam sol yëre yi set gëtu mooy parfum wu nekk ci kuréel gi ñu bañ a dem ci gàmm di wëreelu ak def luñ tere jërëjëf Baye Serigne kon nañ ko màggal si sunna waaw ndax si moom sunna si jàng xasida sikkar waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy Baye Fall nag sëñ Modou Amin Fall dafa wax ni Cheikh Rafal benn bàkk la am te muy baatu laa ilaaha illallaah te loolu nañ ko fonk bu baax te jéem koo doxal bu baax si gàmm gi kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen doon topp jotaay bi di ñaanal ñëpp jàmm tawfeex yéen mën a xéewal wér ak wér la mucc ak ndam sant ak seefa gu bari guñ mën a liggéey sëñ Bamba dooley Cheikh Ibrahima Fall ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal